mu ni ma sunu Sénégal gii boo ñëwee Sénégal gii boo jëloon 90% couple yi mu ni bëggantewuñu dañuy sëy nii rek waaye bëggantewuñu mu ni looloo tax ñuy énervé bi di gaaw mu ni looloo tax ñàkk muñalante gi mu ni looloo tax jëwante bi mu ni looloo tax nit ki di toog di wax jabaram lu bon jigéen mën a toog mën a wax jëkkëram lu bon ndax mu ni ma bëgg nekku fa mu ni ma góor ñu bari bañ a toppatoo seen njaboot bañ a toppatoo seen soxna mu ni ma dañ leen a bëggul mu ni ma xol mooy joxe te xol pour mu gën a naat pour joxe xol si ki mu bëgg lay gën a naat pour mu jox ko mu ni ma góor ñu bari duñu jox seen jabar ndax seen xol du yaatu ndax mbëggeel moo fa nekkul lan leen di defal dañ leen koy defal rek ndax ñàkk pexe te mu ni ma am na ñu si bari nag ñoo xam ne ndeysaan fut bi du si ñoom de waaye si seen waajur yi la mun ma ndax ñun aada gi moo nu tànc aada gi dafa jël diine sànni jël li baax sànni lu si bari mu jël ko mu tënk munuma problème yu bari looloo tax mu am munuma boo gisee xadis bi tey ñu wëlbati ko dafa am lu tax munuma bu njëkk jigéen dañ ko daan maye te kin ko daan may sax daaw ko xam dangay ñëw rek ñun la dañ lay maye yenn saay ñu may la koo xam ni mat sa moroomu papa la yenn saay ñu may la koo xam ni mooy loolu la yàlla xam doy na yenn saay ñu may la koo xam ni sa moroomu maam la mu ni boo demee dangay bañ danga siy gis jigéen ñu daan daw mu ni ma affaire sëy yi Sénégal léegi sax tane na mun ma waaye bu njëkk danga di gis jigéen dañ ko daan jàppal bis pour mu sëyi mu fàq daw ndax tiit ndax ragal ndax bu njëkk comme léegi ni xale yi xamee rapport ni xale yi xamee sëy bu njëkk nit ñi xamewuñu ko woon noonu du leen ko jàngal duñu waxtaan ak ñoom mu ni looloo tax nag ñu jël baat yi wax jigéen ñi boo aaye sa bopp sa borom kër malaaka yi dañ lay fanaane rëbb dañ naan yàlla nga dee yàlla nga torox yàlla boo am doom ju barkeel mun ma yooyu yëpp meeri dañ ko daan wax pour jigéen ñi toog seen sëy mu ni ma waaye jëmmi xaddiis bi nag demewul noonu mu ni ma jëmmi xaddiis bi waxut ak jigéen ñëpp